waaw yëg nañ ko parce que buñ sañoon muy naqar di bànneex fu ñu gëstoo gis ko waaye nag jàmm pexe yàlla ak dogalam ñoo ngi ko ñaanal fi mu ne gënal ko fii waaye bu ñu sañoon saa yu ñu gëstoo ak lu ñu mënta xewle muy bànneex di naqar bu ñu gëstoo gis suñu papa ju baax jooju nga xam ne lu ñu mel moom la macha allah. ñoom bi ñu tuddee ko Diaga lan ngeen di yëg la bañ mbégte ngeen am. waaw contentement ak xol bu sedd ndax nag fi mu ne nii nag Diaga mooy suñu lépp mooy suñu ndey mooy suñu baay te nag taxawaay boo xamante ni taxawaayu góor la di ñu yiir di ñu topp bu ñu defee lu baax mu woo ñu apprécier bu ñu xawee juum mu woo ñu jubbanti ñu maanaam kon mooy suñu lépp ñu ko ñaanee yàlla nag yàlla na ko yàlla defal jàmm lii Wally def tey dafa rëy ci ñun et puis contentement la ci ñun ndax ki ni rek la ñu am ki na Diouf rek la ñu am yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na turandoom màgg ba teral ko ci kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla bu ko dara ubbi ci ñun. Amady ñu gis la fois passée Ndeye Ndiaye Banaya dugg ñëw soirée Wally Seck en tant que feccikat Wally Seck ne moom foofu la bokk léegi dematul fenn. waaw mais loolu dara newu ci c'est la famille Ndeye Ndiaye Banaya suñu doom la bu jugee fee ñëw dafa ñëw bëf si rek def lu rafet comme ni ñu koy defee rek suñu doom la bu ñëw dañ koy yaatal mu fecc wax li ko saf ak li ko neex ah c'est la famille kër Sidi Diop suñu rakk la Papa Diouf suñu mag la c'est la famille ñoo bokk suñu ndey ñoo bokk suñu baay ñun ñëpp c'est le Sénégal qui gagne parce que lépp Sénégal la. mais mu mel ni fu mu toll nii ñu bëri dañu commencé viré ñëw si Ramadan. non kër yi non amul kër fii kër yi benn foofu ak fii lépp benn. kon lan moo tax ngeen di amal mercato showbiz jamono. ah. mercato showbiz bi ngeen di amal seen diggante. qu'est-ce que ça veut dire mercato showbiz. maanaam kii liggéey ci Wally dem ci Pape kii liggéey ci Sidi Diop ñëw ci Wally pourquoi ngeen di accueillir lépp loo xamante ni dafa ñëw rek. non attends yéen accueillir là qu'est-ce que ça veut dire accueillir mais dafa ñëw bëf si am na droit su Cheikh Wally bon Wally dafa yaatu ginnaawam dafa yaatu xam nga ak Wally fi mu toll doo ñëw ñu lay ata ñàkkal dañ lay bàyyi nga gérer loolu dara newu ci. est-ce que jotul woon ngeen liggéey yenn mbir yi nga xamante ni moo nekk ci suuf nit ñi di ko xaw a déglu. waaw mais laataa ngeen di jël di accueillir yeneen yu dugg ci biir. non biir wi comme lan j'ai pas compris. tantôt ñu dégg ñu naan Wally am na kii problème kii këtën na est-ce que doonoo woon bu baax ngeen wax problème ba lépp ngeen di def yenn mercato yi. j'ai pas compris Wally problème lan. te des fois ñu naan tantôt am na ci dugg na fii ak tantôt ñu naan am keneen tamit dugg na. Ameth Thiou fii këram la ici c'est sa maison Ameth Thiou musul jóge fii këram la. kon fu mu toll nii mën nañu xalaat sax Ameth Thiou Amady Badiane ñoom ñëpp sur scène. may la Ameth musul jóge Ramadan fii këram la. alors tey jii tamit gis nañu dañ ko jaay au passage kii di Bijou Ngoné daal di perte ci waajuram bu góor boo amoon kàddu yi nga xam ne ay kàddu jàll lay doon lu lay doon. waaye loolu de maa ngi koy doog a yëg te maa ngi koy jaale xam naa ne bu ma jógee kon fii fa laa jëm ndax fii laa ko yëgee yaa ma ko yëgal lii maa ngi koy masawu di ko ñaanal waajuram boobu di suñu waajur la sax yàlla su sedd ci kawam xam naa ne kon bu ma jógee fii fa laa jëm ndax maa ngi koy doog a yëg nii ci yow. démb bi la ko annoncé. waaw masa waaw loolu tiis la. internet bi ba léegi ñoo ngi continuer si témoignage yi ki ñu toogal na xam ngeen ni moo toj Saloum keroog bésu Saloum yëngu nañ Saloum yëpp yëngu nañ ndax keroog yëngal nga ko daal ñu ngi lay ziar. maa lay delloo ziar di la bëggee di la ziar di la màggal di la jox sa wàccuwaay. mais yëngal yi nga yëngal temps yi lan la. waaw sant rek mbir moom boo ci nekkee boo yokkul yaa wàññi. yaa ngi yokk bu baax a baax. waaw ku yokkul yaa wàññi. alors gannaaw loolu di ndokkale leen waaye tamit boo gisee maanaam ci kii di Wally Ballago Seck jël doomam ji tuddee ko kii di yaayam Diaga. lan la def. waaw dafa delloo mbuum ca mboy ga ndax ween wi mu nàmp weenu gor la ween wi mu nàmp suñu borom def na ci barke ndax gis nga ni mu mel beneen bi ci topp mooy suñu yaay ji nga xam ne mooy Diaga bu ñu jëlee tur jox ko wareef la ci jukk ci melo ci yariñ ci lépp sant du ko romb sant du ko romb. alors boo gisee tamit kii di Wally Ballago Seck xam nañu moom relation ak yaayam bu am ba tuddee ko doom waaye tamit mu bàyyi këram ñëw si kër familial bi nga xam ne fii papaam fi la nekkoon yaayam fi la nekkoon mu mel ni fàttiwul dem te du mës a fàtti dem. waaw mais moom takkandeeru coon la xam nga li naan ndox du bàyyi yoonam fii mu ñëw nii
bu fi ñëwul fu mu jëm donte ne am na ko waaye ñu ngi ñaan yàlla kay suñu boroom may fan wu gudd lool sunu yaay ji di Kiné yàlla sàmm ko sàmm njabootam ba mu yàgg di fekke yu ni mel ndax yaay ju baax la waaw triste am na parce que kilifa gi nga xam ne moo meññ kër gi meññ leen tey suñu borom dogal na ni fekkee wut waaye nag fa mu ne yàlla na ko gënal fii mu jóge waaw donc te Wally njiit la daal Wally njiit la de papa. te yéen xam ngeen si dara. njiit bu mat njiit la xam nga njiit di nga nekk njiit te doo mat njiit njiit di nga nekk njiit te doo yor jukkoy njiit Wally njiit bu mat njiit la njiit bu yor jukkoy njiit la ba pare li gën a doy waar ci moom mooy dafa àttan way wa muy way naan dënnu góor dafa war a yaatu moom loolu lay dund. en tout cas beneen bi nga xam ne nii tamit il faut que ñu waxtaanee ko mooy ki nga xam ne jege na leen trop mi Bijou Ngoné ni bàyyi la occasion rek nga daal di koy jaalawaale nga xam ne perte na yaay papam di góor. wallaay tama xam ni meloon ci way juróom bu góor boobu lu metti la lu triste la waaye lépp da ngay ñëw rek delloo lépp ci sunu borom ndax fii passage la bu ñuy jaar rek yàlla na rafet nettali bi di rafet lu naqari la neexul. waaye nag suñu borom bu soxlaa ku soxla ñàkk te yàlla lu ko saf mu def. alors tey jii bu nga amoon conseil bi nga xam ne moom nga koy jox nan lay doon. kan si Bijou non xam na ko ndax moom bu dul dara it xam na ni suñu borom kenn mënut a xëccoog moom yàlla day dugg ci kër rey ñëpp ba pare koo ko doo xam foo koy fekk na ko pour lu tax te da nga koy jaamu force waaw kon moom lu ko saf mu def. kon moom day delloo mbuum ca mbooy ga rek moom it julli ñaan delloo suñu borom jukkal moom mi ko joxoon baay am na ñoo xam ne judd nañ gisuñu baay am na ñu judd gisuñu yaay sant rek. alors temps yi tamit si wàllu show bi gis nañ Ramdan xaw na yënga tuuti gannaaw may gisee kii di Banaya moom tamit daal di ñëw mu daal di def coow lu bëri mu mel ne fu mu toll nii gars yi ngi daw si daal di ñëw si yéen. maanaam coow non man. du coow mais coow positivement coow bi nga xam ne nii mbégte la mun nañu wax ni parce que nit ñi ngi daw si di ñëw si yéen rek. waaw gis nga de Wally moom. dafa yaatu. Wally moom dafa naa ni dafa yaatu mais man bëgg naa di wax ci domaine yu bari mais am na yu bëri yoo xam ne du ma si bëgg di participer waaw parce que domaine u danse du sama domaine déjà fecc du sama domaine donc du ma ci mën a. si temps bi daal la jàpp di bokk ñii di yëngal ñii di fecc. waaw ma bàyyi mu bokk ci samay sabar rek yaa ma gën a xam di play gars yi di bëggee mooy loolu mais en tout cas daal ak lu mën a xew. non xool laa. xool rek wolof nga. xool daa xóot. waaw xoolal rek après décortiquer ko yow. di décortiquer ko boo ñu bàyyi mbokk internet ñoom ñu décortiquer ko. I don't know en tout cas daal. di xool daal te non. waaw amul leneen. merci beaucoup kontaan na si yow. ndax liy xew suba kenn xamu ko saa borom a ko xam kon xool rek. jaajëf maam. na di comme ni ma ko waxee sànq fii nag képp ku fi ñëw kenn dootu représenté xam nañ ñëpp xam nañ seen diggante ak Wally Ballago Seck waaye kii fu mu toll nii moom dafa ñëw pour yëngal Ramdan fu mu toll nii moo ngi yëngal Ramdan bu bokkee tama ji maanaam fan si yëpp kontaan Baye Fall ñu ngi lay nuyu. mais maa ngi leen di siyaar sama gars yi. yaa ngi si jàmm waaw ñoo ngi si jàmm bu baax a baax. waaw bilaay. gars yi instant yii nii moo ngi métti de. non ñun commencé gunu. barke maam Cheikh Rafal commencé gunu. kon li ñuy gis lan la. li ñuy gis lancement la. film boo gis day am lancement ñun ci lancement lañ toll nii. non dinañ si waxaat beneen mbir mais parce que ñun Sénégal dafa doy waar. alors tey jii ñu ñëw gis kii di Wally Ballago Seck ñëw xewle tey waaye mën nañu wax sax mën naa message la def de waaye gis na affaire nu mu toll gëm naa ne bu woote woon bu wootu sapeur rek gendarmerie ñëpp ay ñëw. gis tamit témoignage nga def si moom. waaw témoignage bi may def ci Wally mooy bi ci ñëpp def rek mooy baax tabe yaatu mën a muñ bëgg ay nitam mën ay nitam fonk ndayam fonk baayam fonk ay bokkam lii mën naa koo seede ci Wally ndax Wally ku ni Wally Baay Faal la rek war nga koo gëm ndax man du ma wax lu ma gëmut Wally kenn amul lu la metti luy jóge ci Wally di ñëw ci yow ndax Wally mooy jëmm joo xamante ni du gàntu sax mënu ko barke maam Cheikh Fall man moo ma téye Sénégal
waaye téye gi ma téye Sénégal jëmmi maam Cheikh Rafal rëccuwuma ko wax ju yegg nag dafa ko moom. alors ñu gis ci mu def benn acte bu rafet moom su acte yi rafet sax c'est la dëkk. ñu gis tamit mu jël doom bi daal di koy tuddee yaay sunu yaay Jaaga. waaw Jaaga moom jaanam wàcc na ndax woy wi ko Papa Thione woy loolu rek doy na seede ndax woy woowu du fay kon yaay yëpp yàlla na nu mel ni Jaaga Wally nag daa delloo mbart ca ndaa la rek ndax lii mu def nii lu ko war la te ci la dëkk ndax boo demoon ci Jaaga boo ko laajee bu la waxee ci Wally tur wi sax boo moytuwul day tuuti ci yow barke maam Cheikh Rafal waaye yàlla na jàmmam yàgg yàlla na ko yàlla lafal cat moom ak képp ku muy àndal lafal cat ñëpp ba yàlla yeggale yéeneem. dernière question rek ñu bàyyi la am occasion pour jaale Wally kii di Bijou Ngoné mun ñu tuddi Bijou Ngoné te tudduñ Faramareen. waaw Bijou sunu jigéen la Bijou nekk koo xamante ni tamit du ko tuuti ci Ramadaan Bijou Sénégal la Bijou àdduna la waaw ñu di ko jaal nag di ci profité di ko jaal te di ko ñaanal waajuram woowu nga xamante ni moom moo dëddu yàlla na xippee aljana ndax lépp loo xamante ne jafe na jàmm yomb na yàlla na ko yàlla yombalal yaatalal ko fa mu jëm te taas ñu ci barkeem barke sëñ Fallou jaajëf.